UEMOA en tout cas président commission UEMOA Abdoulaye Diop moom noonu la seet si woon président de la république ñu mën a waxtaan ci lu soxal développement ci réew yi nga xam ni ñoom ñoo séq UEMOA moom it ba mu génnee amal waxtaan boo xam wala peut-être ab point boo xamante ne def na ko ci waxtaan bu mu doon séq président de la république. xam nga maa ngi seetaan benn chroniqueuse boo xam ne ab Camerounais la muy wax ni président Ibrahima Traoré non président Diomaye bu Sénégal. mu ngi judd 1980. président Ibrahima Traoré mu ngi judd 1988. président Goïta bu Mali mu ngi judd 1983. Mohamed Déby bu Tchad mu ngi judd 1984. et ñuy xalaat ni ñu mën a yaatale Sahel bi sax ba Tchad est-ce que du dugg ci état di Sahel. mu ci def jàngat bu am solo mais li nga jëkk a sentir mooy respect bi nga xam ne africains yi ëmbal nañu ko les présidents jeunes yi nga xam ne dañuy incarner tey seen génération bu jëlee exemple Ibrahima Traoré. imaginez bi président bu Ghana di prêter serment accueil bi ko waa Ghana accueillir da ngay mel ni président yi sax dañu bokk ci fans club bi et du question fans mais yuuxu la boo xam da ngay foog ni kii fans la. wala militant la fekk na yuuxu gi yuuxu espoir la yuuxu espoir muy kañ la ñuy fexe ba Afrique gépp ay nit yu mel ni kii di ko jiite ay nit yu mel ni ñii di leen jiite li ma la wax ni benn Camerounaise moom benn chaîne am moo doon traité loolu démb ma koy seetaan muy wax yaakaar bi nga xam ni tey Afrique gépp de façon globale. am nañu ko jëlee les présidents les plus jeunes Diomaye Goïta bu Mali Ibrahima Traoré bu Burkina Faso Doumbouya bu Guinée ak Déby bu Tchad nga gis ni ndaw yooyu doon ay président africains yi dañu leen a ëmbal cofeel parce que dañu yëg ci seen bopp ni ci ndaw yii la ñu mën a révolutionner ci la ñu mën a incarner génération bu bees bi nga xam ne tey dañu bëgg gouverner naneen ba tax seen position moo tërëfloo sax Macron ba muy def ay sorties yoo xam ne pratiquement jaru ko parce que dem na ba sorties yi sax am ay menaces ci am taxe na leen ñu tekkiwul dara taxe na leen ay pour ñu dul gërëm ñu mu daaw taxe na ko africain yi taxe na ne Afrique bu amee jàmm France moo tax taxe na ne Afrique musta am laafi mu naawee laafi France la mus di naawee d'accord lépp aveem la mais de toute façon am na ci kanamam tey ay présidents yu bokkul ak Macky Sall ay présidents yu bokkul ak Alassane Ouattara ay présidents yu bokkul ak ay ñoom IBK mais ay présidents yu bokkul ak Alpha Condé mais ay présidents yoo xam ne dañuy tenir compte ci seen waa peuple seeni ay génération parce que tey président yu ndaw yi nga xam ne ñu jiite pays Afrique yi dañoo xam ni bu ñu defee lu bokkul ak li ñuy xaar ci ñoom askan wi daañu leen weddi te xam nañ ni askan dong moo am doole te ñoom dañu bokkoon ci leader yi nga xam ne dañu doon xeex pour am lu ñu incarné ci Afrique pour continuer dagg définitivement buumu jaamu gi dox diggante France ak Afrique donc président yooyu bu ñu bokkee ci combattant yi tey yàlla dogal ñu doon ay président mënuñu def lu ñu continuer combat boobu muy protéger africains yi kon njiit yi nga xam ni xëy na dañu leen mag te jiite ay institutions yoo xam ni institution d'intégration la muy kuréel bu boole ay réew mel ni UEMOA mel ni Union africaine. mel ni effectivement Diomaye war na mën a nekk bokk ci président yi nga xam ni dañu koy cibler vie Sénégal ni mu nekk réewu stratégie UEMOA ñu cibler Sénégal cibler président bi fi nekk waxtaan ak moom ci lépp loo xam ni war na doon ëllëg taxawaayu UEMOA ci Afrique sur tous les plans côté militaire côté sécurité côté exploitation minière côté échange côté commercial côté même yoon dem ak dikk mais surtout ci côté sécurité aussi mais côté développement donc jàpp naa ni tukki nemmeeku bu am solo la boo xamante ni bi dafay jëmmal ni même ñoom bu ñu jiitee ay institutions intégration africaine mais ci biir réew yooyu am nañu ay benn président démocratiquement élu ak ñi nga xam ni xëy na beneen yoon nañu jaar
mais bëgg nañu seen peuple bëgg nañu développement ci seen peuple benn façon bëggin boo xamante ni bii mënoo def loo leen boolewul te seen xalaat aussi dafay compter seen xalaat dafay am solo par rapport ak li nga xam ne ñu bëgg ci développement ci Afrique jàpp naa ni ko njiital UEMOA tukki nemmeeku bu am solo la def digganteem ak Diomaye te dégg nañu ko waxee ci ay propos bi mu génnee rencontre ak Diomaye yaakaar bi nga xam ne am nañu ko ci Sénégal taxawee ko comme jéego ci lépp loo xam ne xew-xew la ci Afrique def naa ne c'est une bonne chose te loolu dafay joxaat Sénégal beneen image au niveau africain au niveau international ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ak fulla ji mu fulla woo pour téel boppam destin moom comme africain bu mu mën di doon. voilà justement mu ngi noonu mu nekk lu am solo mais beneen point mooy société civile en tout cas dajaloo di waxtaan ci lu soxal démocratie Sénégal ñuy def